assalaamu aleykum wa rahmatullah atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini jahla uxut li amali lii jut bi neeti la daa ibtidaa shay'in fa anta waxtidaa lii jut bi sabri fi ibadatil jamil xata utimaha wa kun lii bi jamil habliya fi ibadati ixlaasa bi muntaha wa habliya al xalaasa yasir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yadurna barka Seexul Xadim. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi dañoo fas yéene ñëwaat rek ànd ak yéen ci xasida gii di yowmu mawlidihi haza muy xasida goo xam ne Seexul Xadim mi ngi ko tuddee bisub gàmm yowmu mawlidihi haza, bis bi nga xam ne ci la yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. muy xasida gu yéeme ngoo xam ne da ciy tagg seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wane ay mayam ak bég yu muy bég ci ku tedd ki. xasida gi nag boo ko xoolee mi ngi ko tënkee araf yooyu muy yowma mawlidihi haza. moom lay wax ci xarafi yaa gi di wax yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi yaduumu lana bishran yafi xayra mawridi. mu ne seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay bég ci sama mbind ci gàmmum gi. mu ne mbég moomu day doon lu sax ba faw dama indil xéewal yu yaatu mu doon xéewal yoo xam ne rootuwaay la. mu wax ci bayit ñaareel bi ne waxaani ilaahi kulla durrin bi jaahi man lahu dëhëra xatti duuna laxwin wa mufsidi. mu ne yàlla suñ boroom moo ma fegal bépp lor ci darajay seydina Muhammad mi nga xam ne sama dund yëpp sama bind yëpp moo ko moom diirub jamono, te mbind moomu sori na ma ak fo ak lépp lu yàqu. wax ci arafu miim ga ne muhammadun al muxtaaru lam yati mislahu wa laysa yaji mislun lahu ni'ma sayidi. mu ne ku mel ni seydina Muhammad mi nga xam ne yàlla moo ko tànn, ku mel ni moom musul ñëw te dutul ñëw mukk, moom mi nga xam ne mooy gën gi sang mi seydina Muhammad. ñu waxaat ci miim ga tey ne maraami minal mawla ataani bila adhan bi jaahi shafiil aalamina muhammadin. mu ne samay sàkkuteef yi ma doon sàkku ci suñ boroom, sàkkuteef yooyu suñ boroom jox na ma ko joxin bu àndul ak benn lor ci daraje yonent bi nga xam ne mooy kiy ràmm ëllëg mboolem mi ndaafa ni te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wasiqtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma zaala xalbi bi rida zaata xayidin. mu ne maa ngi dëgërlu di wóolu suñ borom mi nga xam ne mooy borom aras doonub jaamam, te sama xol bi musul dañ di sàkku ngërëmal suñ borom, maanaam sama xol ci ngërëmal suñ borom ci la tënku. mu wax ci laam ga ne li xayril baraaya min xilaami busharatan wali xaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. mu ne sama mbind jëmale naa ko ci jëm ci ki gën ci mbindaafan yi, mu doon mbind moo xam ne dafa ànd ak mbégte, moo indil ma ak mbégte. moo tax omatal na ma ak jagleel ci sama bopp boo xam ne sama bakkan ci la jube. mu ñëw ci daal ga ne daani ila ihyaa isa shahri kawnuhu li xayril wara zarfan hawa kulla sudadi. mu ne daani woo na ma puuse na ma woo na ma ci ma dundal weer wi di weeru gàmm. ndax lu tax? mu ne yonent boobu nga xam ne mooy gën gi mbindaafan dafa làqoo mbooleem lu baax, mbooleem lu tedd looy gis rek mi ngi nekk ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax day ko misaal ci enveloppe ku ne xam na ne daa am lu ñu fay def ca biir, ay mbóot lañ fay def ca biir, ay secret lañ fay def ca biir. mu ne seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom gàmmu gii moom seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
jëmm la joo xam ne dafa làqoo mbooleem lu baax, mbooleem lu tedd, mbooleem lu kawe ci looy gis rek ci jëmm jooju nga koy fekk muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mu ñëw ci baytu commencé mu ne haddiyaatuna tasfu ladallahi sarmadan wa anna maha daain ila xafi siidadi. mu ne samay addiya dafay doon addiya yu sell yu set wicc ma jëmale ko ci suñu boroom subhaanahu wa taala te addiya la yoo xam ne day sax ba faw. moo tax wa anna maha daayi ila xafi siidadi, moo tax suñu boroom faral na ma lépp loo xam ne day puus nit ki mu jëm ci xeeñtu mu boroomu caaxaan, muy xeeñtu fokkat wala yu mel noonu. Sëñ Tuubaa nee na sori na ma loolu du ma ko xeeñtu mukk, du ma jege fenn. mu ñëwaat ci beneen xaa bi ne hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami si rushdin hada kulla murshadi. mu ne sama bànneex, sunu bànneex kon dafay jublu ci dëgg. kon mu ne sama bànneex ci lu neex yàlla képp lay jublu, ndax dëgg googu di lislaam mooy sunu diine. kon liñ ci déggee mooy kon bànneex ñaar la: bànneex bi nga xam ne dafa jublu lu neex yàlla, ak bànneex bi nga xam ne da nga koy jëmale ci lu neexul yàlla muy seytaan. yàlla na si yàlla musal. mu ne Seexul Xadim nag dane sama bànneex lépp ci sunu borom la jublu. loolu la nga koy misaalee ci xalaawatul imaan. nit ki buy jaamu suñu boroom di ko sellal, jaamu yàlla googu day mujj dàq ci moom lépp. moo tax bànneex bi nekk ci jaamu yàlla ak sellal ko ak sax ci, ki koy dund dong ko xam, ki koy dund dong koy yëg. moo tax tasawuf dañuy wax ne ku mos xam, kon mbir yi dafay doon loo xam ne day toll foo xam ne nit ki duñ ko mën a expliquer fekk dugg ci bañam ko ba xam ko. moo tax mu ne hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami zi rushdin hada kulla mursadin. sunu bànneex ci lu neex yàlla képp lay topp, ndax mooy diine islaam mooy diine ji wér. waaye loolu lépp nag bi ixdaami zi rushdin hada kulli mursadin, ci liggéeyal borom njub ga muy Seydina Muhammad mi nga xam ne moo làqoo mooy moo jubal kon képp kuy sàkku njub. mu indi ci alif gana ila xayrina tanhul mafasida kullaha wa tanhu lana al xayraatu min xayri munjidi. mu ne lépp lu bon soril na ma man Seexul Xadim, du ma jublu mukk lu bon, du ma jublu mukk. waaye nag lépp lu baax te tedd te sell damay jublu man Seexul Xadim. mu jeexalee ko ci zaal ga ne zababtu li xayrillaahi ma lam yalix bihi wa zabba li xayri dahra mawlaaya xusadi. mu ne fegu naa di jëmale ci suñu borom lenn lu yelloowul ci moom. lépp loo xam ne yelloowul ci jëmmi suñu borom fegu naa ci man Seexul Xadim ba du ma ko jëmale ci suñu borom subhaanahu wa taala. moo tax suñu borom fegal ma ci diirub jamono képp kuy sama noon yàlla suñu borom fegal na ma ci yow. mu jeexalee ko ne ilallaahi bil muxtaari wajjahtu ma bihi xawaytu zulaalan soofiyan xayra mawridi. mu ne ci yàlla ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam laa jublu moom. yàlla ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom lañ tànn laa jublu. jubale naa ko loo xam ne nag làqoo naa ci ndox mu sell mu doon rootuwaay wu gën. xanaa de mooy xasidaam yi muy tagg yu Seydina Muhammad ak di ci kañ suñu borom subhaanahu wa taala. kon ñi ngi tuub bu baax a baax di jégglu. li ci jub ci ndimbal suñu borom la, lu ci dëng gàttu àll bi ak néewu xam-xam. sàkk wuñ ci leen lu dul liggéeyal ku tedd ki. yàlla nañ ci tasante ak ngërëmam ak mboolem ku ñuy dégg. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.